أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا ومولانا أحمد بن محمد ibn Habibillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu mbooloo mi nga xamee ne mooy tudd Muxaddamatul Xidma ci waxtaan wi nga xamee ne baaxoo nañ di ko amal ci jamono yi ñu toll ci koor gi ci waxtu yi tey jii nag ci waxtaan yooyu ñu tànn ci tomb boo xam ne nii dafa tombeek ak xew-xew bi nga xamee na ci la xewoon waxtaan ñuy waxtaane tey nag insha allahu rabbi dafay aju ci liñ tuddee ghazwatul badr al kubra yenn ci xew-xew yi ci xewoon ak bind wala waar yi nga xamee ne mees na ko cee jëlee ne nga xamee rek ghazwatul badr bokk na ci ghazwa yi nga xamee ne moo gën a màgg ci lislaam dañuy wax ne lislaam am na ñaar fukk ak juróom-ñaar am na ñu wax juróom-benn ci ay xare lim nañ ca juróom-ñett yoo xam ne yu mag la ba ñuy jiital ci juróom-ñett yooyu nag mooy ghazwatu al badr al kubra li waral loolu nag ku ne xam na ne ghazwatu al badr al kubra dafa am wàccuwaay bu am solo boo xam ne nii am na ko ci lislaam moo tax tey jii ñu war cee ànd ak suñu mbokk sëriñ Mouhamadul Mourtada Sylla ci waxtaan woowu mu war ñoo waxtaanal ghazwatu badr kubra xew-xew yi ak bind ak waar yi nga xamee ne warees na ko ci mën a jëlee ngir gàttal rek xamle ki nga xamee ne moo ko war a waxtaane yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko waaye fàttali day am rek ndax ku miin jotaay bi dana ko miin bu baax rawatina ci jamono yi ñu toll nii moom mi ngi tudd Mouhamadul Mourtada Sylla ñu ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadul Mourtada Xaadimu Rasul mi ngi gënee àdduna fii ci Touba waaye mi ngi tàmbalee am njàngu alxuraan nag ci kër Serigne Abdou Diang Bale Fally ci foofu la jàngee alxuraan bi mu demee ba toll ci wàllu xam-xam ci la duggee ci Azhar al-Sharif boobu Cheikh Mouhamadul Mourtada Xaadimu Rasul foofu la amee ba ginnaaw ba nag la dem Maroc ci jaamiatu Xarawin taxasusam mi ngi aju ci lépp loo xam ne dafa jëm ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam kon incha allah tey ji moo ñu war a defal waxtaan wi kon su ko defee ñu dalal ko ci jox ko kàddu gi di ko wax ne bismillah dalal la jàmm sëñ Mouhamadul Mourtada. aoudu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi allasi yusalli nabiil muntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bisalaa alayhi saaidan bi daaka ula wajcal bijaahi alcadimi qawli munawwaran yaata alula waltawli wajcalhu xidmatan bila cuyub ya caalima alzahiri walcuyubi ajib bijaahi almustafa wa salliya alayhi bitaslimi waskur kulliya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndorkeel ci weeru tedd bii ak barabu tedd bii di jiital ci nuyoo bi ak ndorkeel yi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla mu dolli ko wér dolli ko jàmm ak tawfiq ba sumb yi naal yépp mu yeggale ko ba sumbaat yeneen ànd kook njabootu Cheikhul Xadim gi yépp ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ak a ndorkeel it mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawaay yu am solo yi ci weeru koor gi muy daayira muqaddamatul xidma ci njiital sëriñ Afiya Buso di ko ñaanal di ñaanal mbooloo mi yépp yàlla nangu seenu liggéey te barkeel leen barkeb Seexul Xadim noo ngi nuyu mbokk yi yépp rek ni ko sëriñ Cheikh waxee waxtaan wi mooy bis ni tey xew-xew bu rëy boobu nga xam ne dafa amoon nga xam ne bis ni tey la amoon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor mooy xare bi gën a rëy
ci xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa xare di bi ci gën a màgg it di bi ci gën a tedd. waxtaane nag mooy xare ba la ñuy nettali buñ nettalee xare ba noppi danañ ci génne ay jàngat yoo xam ne mën nañ ko cee jàngate maanaam ay bind yoo xam ne mën nañ ko cee jàngate. xare bi nag bala ñuy wax ci xare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam gi yépp ñaari étape la mooy étape bu Makkatal Mukarrama ak bu Madinatul Munawwara. étape bu Makka moo gën a yàgg moo gën a metti def na fa fukki at yu teg yoo xam ne yépp rek yàlla joxu ko woon sañ-sañu mu fayu. boo dee xool aay yi nga xam ne day digle muñ yépp Makkatal Mukarrama la wàcc muñal comme ni waa ulul azmi doon muñe. aay yi nga xam ne da koy digal it muy bañ a fayu xusil afwa wa amur bil urfi wa arid anil mushrikin del baale cay jéggale te mbooloo mi nga xam ne dañ laa weddi bu leen faale nekkal ci li nga nekk rek. boo dee xool aay muñ yi yépp Makkatal Mukarrama la wàcc musta fayu ci benn tooñaange boo xam ne dañ ko koo tooñ diirub lim nekk Makkatal Mukarrama dadaa muñ waaye daawut yem ci muñ dadaa muñ loo aw nitam. dégg ngeen xisab sabran yaa ala yaasir fa inna maw'idakumul janna yéen waa kër yaasir muñ leen àjjana mi ngi leen di xaar ca mbugal yi nga xam ne Abu Jahlin moo leen ko doon def ba keroog la deret ji njëkk a tuuru ki njëkk a faatu ci lislaam muy soxna Sumayya di soxna yaasir foofu la faatoo. loolu lépp ca Makka la xewoon bi mu ñëwee Madinatu Munawwara nag ci at mu njëkk maag atum ñaareel bi lu baree bari ci lislaam ci la tàmbalee wadd. koor sax ci atum ñaareel boobu la wadd lañ ko yoonal. axkaam yu baree bari maanaam at yu baree bari ci atum ñaareel bi la commencé wadd ba ci jihaad fi sabilillahi li ñuy tuddee al iznu bil qitaali mooy jox nañ la ndigal nga défendre sa bopp défendre sa alal défendre sa diine yow yaag saw nit. loolu ci atum ñaareel bi la wadd la ko yàlla yoonal. uddina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir suratul hajj. suñ borom nee na ko jox naa leen bis ni ki tey ndigal ñi nga xam ne dañ laa tooñ nga defante ko ñoom nga défendre sa bopp défendre sa diine waaye ngeen défendre seen alal yéen jullit yi. loolu ci atum ñaareel bi la wadd. teewul nag saxaaba yi moom doon nañ soññee lu baree bari daana ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sàkku mu jox leen ndigal ci tooñaange guñ leen tooñ waaye waxtu wu ne rek daa wax naan muñ leen. aaya bii bi mu waddee nag ci la yonent bi nag commencé nag di waajal ci wàllu xeex. bi nga xamee ne njëgg mi gën a rëy ci histoire Quraysh ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ak lu ko jiitu njëgg moomu nga xam ne Abu Sufyaan ma ngi ko jëlee woon Makkatal Mukarrama jëm ak moom Shaam. njëgg moo xam ne wax nañ ne lu mu gàtt junniy giléem ñoo àndoon ci njëgg ma giléem gu ci nekk sëf nañ ko ba mu fees. njëgg ma rek wax nañ ne ñeent fukki xale yu góor ñoom ñoo koy wat ñoo koy garder ngir alal gi valeur gi mu am ak riis gu mu riis. waaye boo xoolee njëgg moomu li ko waral mu baree noonu riise noonu li ko waral mooy jullit yi bi ñuy gàddaayee jóge Makkatal Mukarrama dañoo bàyyi seen alal ginnaaw. bàyyi seeni bitik bàyyi seeni soxna bàyyi seen lépp dem wuti Madinatu Munawwara ngir rawale seen diine waaye rawale seen bakkan ci ndigalul yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. njëgg moomu daanaka mënees naa wax ne xew-xew njëgg moomu mooy sababu li ñuy wax ghazwatu badrinil kubra. njëgg moomu sayyidu Quraysh ñu naan ko Abu Sufyaan nga xam ne jamono jooju moo nekkoon kilifa ak Makka moo nekkoon buuru Makka moo jiite woon njëgg moomu noonu. nga xam ne alal ji bari na ñu baree bare nag dañuy wax naan jullit yi jàmbaar lañ ca xaswatu badrin waaye jullit yi seenu njàmbaar ca dëgg boo ko doon nattale man nga koo nattale sax lu jiitu loolu. ndax am alal bàyyi ko ginnaaw doom bàyyi na baayam bàyyi na doomam borom kër bàyyi na soxna bàyyi na borom këram lépp ngir yàlla ak yonent bi bàyyi ko Makka ñëw gàddaay si Madinatu Munawwara. loolu dara gënu koo rëy te loolu moo jiitu ghazwatu badrinil kubra. loolu amoon na bi nga xamee ne njëg mi am na fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom xamal na ko ne dana am lenn ci ñaari xéewal yooyu imma dana am njëg mi wala bu amul njëg mi dana am lu gën njëg mi. yàlla di wax na ko dig na ko
waaye Abu Sufyaan yi teewut maanaam li tàmbalee Makka ba Shaam dafay feesal dell ak ay nit yoo xam ne dañuy tajassus maanaam dañuy gëstu ay xibaar ñoo xam ne dañ leen a fay loolu amoon na ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yégée ne Abu Sufyaan bàyyi ko na Makkatal Mukarrama yor njëgg moo xam ne riisaay ba bari na ci la dajale nag saxaaba yi waxtaan ak ñoom dajale googu ci weeru koor la woon manees naa wax ne sax biñ koy nattale dajale maanaam amul njëgg ga ak waxtaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saxaaba yi ci semaine bi njëkk ay bis yu njëkk ci weeru koor la yëf yi tàmbali woon am na ci borom xam-xam yi ñu koy nattale ne juróom-ñaari fan ci weeru koor ñii ne fukki fan ci weeru koor waaye ala kulli xaalin génnut ay bis bu njëkk wa ak bu ñaareel ci lañ tàmbali nag di waxtaan ci lu jëm ci wàllu njëgg moomu noonu bi nga xamee ne Abu Sufyaan yi moom it ci njàmbaaram ak xereñam yëg na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy rëbb te mi ngi rëbb njëgg moomu noonu ngir jéem koo jàpp Abu Sufyaan ci la fayee ndaw koo xam ne dañ koy wax dum bokk ci waa Makka mu fay ko yónni ko ne ko boo demee Makkatal Mukarrama na nga wax waa Makka ne leen njëgg mu riis mi nga xam ne moom la yoroon Muhammad ak nitam sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy bëgg a kar ngir nangu njëgg moomu noonu ndaw loolay doon ndaw lu mat ndaw ndax ba mu àggee daa yëmu ci yónneen ba rek wax nañ ne bi mu àggee dafa xotti yéeréem xëppoo suuf boole kooku jooy ak yuux Makka gépp wër ko ne ko lu mu doon mu ne njëgg ma lu doon mu ne ko njëgg ma kat Muhammad ak nitam ñu ngi koy bëgg a kar ci la Abu Jahlin daan ne lii kat wokkatu bu daje gestu la ndax ñun ñi ngi ko doon rëbb kon lii day ware ne ñun war nañoo jug ci moom nag ci la dajale mbooloo mu bare moom Abu Jahlin wax nañ ne keroog ci njëlbeenu mbooloo ma ba mu koy dajale ëppoon na junneeg nangam am na ñu naan junneeg ñaar téeméer wala lu ko ëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it yëg na ne Abu Sufyaan yëg na ne mi ngi koy waajal ba Abu Sufyaan daa mujj sensé yoon bi nga xam ne fa la bëggoon a jaar ci waneen yoon ba teggi ba nga xam ne moom fi ne mucc na maanaam mucc na ci jullit yi fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it génn koo xam ne nii keroog bi muy génn mi ngi ànd ak ñett téeméeri fukk ak ñett ci li gën a siiw ci li ñuy nettali lu bari sax ci li ñuy nettali ci xista bi am na téere boo xam ne dafa dajale kutub yu njëkk ya kutubu siira yu njëkk ya siyeer yu njëkk ya ñu koy wax raxiqul maxtuum lu baree bari ci li ñuy wax fa lay bàyyi ko téere la boo xam ne bokkul ci téere yu yàgg yu mujj yi la Safiyur Rahman al Mubarak Furi moo ko taalif di ab hindi moom dafa dajale téere yu njëkk yi lañ waxoon wax nañ ne àggoon nañ ci ñett téeméer fukk ak ñett yoo xam ne nii 86 personnes yi yépp ci muhajiruna yi lañ 170 yi wala 61 yi ñu ngi bokk ci ngir googu ñuy wax Aws 170 yi bokk ci Xasraj maanaam 86 yi li ci des lépp waa Médine lañ bokk kon day mel ne ñi ëpp ci xeex bi waa Madinatu Munawwara ñoom ñoo ci ëpp muy diggante Aws ak Xasraj bi nga xamee ne mi ngi génn it yàlla def na jafe-jafe yi bari woon na lool keroog ñaari fas rek lañu yoroon ñoom jullit yi fas woo xam ne nii saxaaba bu siiw boobu ñuy wax Subayr ibnul Xawaam bokk ci al asratul mubashirina bil janna moom moo ko waroon bi ci des Miqdaad ibnul Aswad moo ko waroon ak lu tolloog juróom-ñaar fukki giléem ñoom jullit yi loolu lañu yoroon ñee wax naa léegi ne mën nañ junni ak lu teg waaye dafa am xabila bu ñuy wax Banu Zahra ñoom bi ñu yégee ne Abu Sufyaan mucc na ñoom dañ ne kat ñun dematuñ pour xeex jërëtul ñuy dem looloo waral ñoom ñu mat junni diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni waaye ba ñuy génn ci njëlbéen nga di aari njëgg ma junni bi tegoon na waaye bi ñu yégee ne Abu Sufyaan mucc na ci Abu Jahl daal di waat ne danañ dem danañ àgg foofu danañ tëgg danañ noos danañ rey suñuy giléem danañ ànd ak soxna yi danañ naan sàngara danañ duma Muhammad waat lu bare ci Laata ak Uzza génn xabila boobu ñuy wax Banu Zahra nga xam ne matoon nañ téeméer ak lu teg ñoom dañ ne comme njëgg ma mucc na jërul ñuy dem looloo waral yéefar yi bi ñu génne Makkatal Mukarrama seenu junni manqué tuuti ñu ngi ci woon diggante juróom-ñeenti téeméer am na ñu naan 950 personnes waaye diggante 900 ak 1000 moom lañ doonoon ñoom ñépp naga ci teewoon yéefar booy dégg Makka rek teewoon na Badar kenn rek a ca teewutoon muy Abu Lahab ca dafa tawatoon wax nañ ne yaram yi moo doon génne ay picc ak dëtt yoo xam ne ni amoon na yéenay génn ba daa mujj sax yable koo xam ne da ko yoreloon bor ne ko boo ma teewalee defal ma fa njàmbaar baal naa la bor bi ci dinaa la fay nangam jëmm jooju moo teewal Abu Lahab
Abu Lahab ginnaaw Badar googu la faatu sax moom it ca tawat jooju nga xam ne moo ko daloon. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xaaj mbooloo mi ñaari xaaj boo xam ne nii ñii la tuddee ci biir 313 yi mu wutal leen jëwriñ joo xam ne Sidna Ali moo nekk jëwriñul muhaajiruuna yi ñi nga xam ne ñooy waa ansaar mu wutal leen jëwriñ muy Sa'd ibn Mu'az. bi nga xamee ne ñëw nañ ba agsi Badar nag ab àll la boo xam ne nii ay teen dafaa nekk teeni ndox wax nañ ne diggante Badar ak Madinatul Munawwara boo ko doon nattale àgg na ci 155 kilomètres lay tollool. diggante Badar ak Makkatal Mukarrama 200 kilomètres yi teg na kon diggante bi àgg na ci tukkib war a mën a wàññi julli àgg na ci tukkib war a mën a dog sax sa koor. ci foofu sax bay na xaw seeni laay fàttali ne ñu baree ci suñ mbokk yi jàngkat yi dañuy juum ci bu ñuy nettali Badar dañ naan julli de bañ génnee di xeex ak koor wér na ne ñoom bi ñuy xeex Badar dañoo dogoon yonent bi da leen a dogloo woon wóoruñu woon. boo demee ci sunanu Tirmisi ak musnadu imam Ahmad ibn Hanbal da nga ko fekk xadis boo xam ne Sidna Omar moo ko solo mu ne gazawna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gazwatayni fi shahri ramadan faftarna fihima ànd nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xare yoo xam ne nii ci weeru koor la woon benn bi mooy Badar benn bi ci des mooy yawmul fathi ñaari yépp yonent bi dafa dog ba noppi doglooñu te loolu Badar la woon. kon am nay ngant yu baree bari bu doon tukki simple nii rek dañuy dog waxuma laa nag tukki boo xam ne jihad fi sabilillahi la. ghazwatu badrinil kubra ca bis ba nga xam ne mooy 17e jour ba dajeeg bisu ajjuma bis boobu noonu wóoruñu ko woon naka noonu bisu fatxul Makka it ca ñaar fukkeelu fan ci koor gi wóoruñu ko woon loolu mooy li nga xam ne mooy lu wér ca loolu mi ngi ci sunanu Tirmisi mi ngi ci musnadu imam Ahmad ibn Hanbal. biñ génnee ba nga xam ne yonent bi nag am na information yu wér ne xeex du am Abu Sufyaan teggi na ci loolu ci la yonent bi wute nag li ñu tuddee al majlisul harbi muy def nag benn réunion boo xam ne daa bëgg a waxtaan ak saxaaba yi. keroog bi muy génn mi ngi bàyyi Madinatul Munawwara saxaaba boobu ñuy wax Abdullahi ibnu ummu Maktum nga xam ne mooy silmaxa boobu yàlla doon waxal ci abasa wa tawalla kooku la bàyyi woon ca jàkka ja muy jiite ca jàkka ja moom Abdullahi ibnu ummu Maktum moomu. biñ génnee ñoom jullit yi def nañ majlisul harbi yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na benn réunion ndax li tax nag jataay boobu am mooy yonent bi muy ñëw Madinatu Munawwara waa ansaar dañ ne ko woon daa bokkoon ca jaayante gañ jaayante woon mooy ñun biir Madinatu Munawwara lañ lay aar jaayante gu bari la jaayante ñoo yow ci topp la jaayante ñoo yow ci lu bare bari waaye ci biir jaayante ga dafa am article bu ci nekk boo xam ne bu sew mooy danañ la aar ci biir Madinatu Munawwara ba kenn du la fi laal looloo tax nag yonent bi kon mi ngi génn Madinatu Munawwara li ëpp ci mbooloo mi luy seen gis-gis nag loolu la bëggoon bi mu dajalee mbooloo mi daal ne nag Abu Sufyaan teggi na te yàlla dig na ma nee na danaa am ndam ca ñee am naay information ne génn nañ luy seen xalaat asiru alayya jox leen ma seeni xalaat wax nañ ne Abu Bakar mi nga xam ne lépp lu baax moo ca jiitu lu yonent bi laaj mooy njëkk a wax moo njëkk a taxaw wax jël kàddu ne ko ñun dey dañoo jaayanteeg yow ci lu neex ak lu naqari dañoo jaayanteeg yow ci dégg ak topp lépp loo sóobu nekk ca rek ñun danañ ànd ak yow ca loola waaye fekk yonent bi soxlawut xalaatu Abu Bakrin bi Abu Bakar waxee ba noppi yonent bi rafetlu xalaatam ba noppi ñaanal ko yiw bi mu noppee wax nañ ne am na saxaaba bu ñuy wax Miqdaad ibnul Aswad wala Miqdaad ibnu Amrin moom moo jël kàddu daan ne ko Miqdaad mi ci waa muhajirun yi la bokk ci waa ansa ci waa Makka la bokk mooy ñi nga xam ne dañoo gàddaay ñëw Madinatu Munawwara ba tey yonent bi xalaatu ñi mu bëgg ñëwagut Miqdaad jël kàddu ne ko ñun duñ la wax na waa banu Israël waxoon Muusa banu Israël dañoo ànd ak Muusa ba Muusa génn di xeex ñu ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa demal yaag sa borom nga xeex ñun ñoo ngi toog fii di la xaar boo xeexee ba ñëw nga ñëw ñu àndaat ak yow Miqdaad dana ko ñun duñ wax la waa banu Israël waxoon ñun dañ naan la génnal ñu ànd ak yow xeex bi Miqdaad waxee loolu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xalaat bu mu soxla ne asiru alayya jox leen ma xalaat yi bi mu waxee loolu am na saxaaba bu ñuy wax Saad ibn Mu'az tudd naa ko léegi ne moo nekkoon jëwiru ñoo ansaar di saxaaba bu tedd di ku baax di nekkoon sayidul aws xabila boobu ñuy wax waa aws moom moo nekkoon seenu sang Saad ibn Mu'az ne ko laka annaka turiduna ya rasulallah daa mel ne bi nga dalee laaj ba tey ñun waa ansaar nga bëgg ñu wax yonent bi ne ko ajal yéen laa soxla seen xalaat
Saad ibn Muaz daal di jug ci yar ak ci teggin ne ko yow yónente yàlla bu tedd bi ñun dañoo jaayante woon ak yow ci dégg ak topp bis ni ki tey ñi ngi feddliwaat ne amul benn buur bu dul yàlla yow mii yaay yónente yàlla bi jaayante nañoo yow ci topp la ak dégg say ndigal ak jëfe say ndigal jaayante woon nañoo yow ne dañ lay aar biir madinatu munawwara waat nañ ci yàlla ne boo xotti woon xuus ci géej gi ansaar gépp dana ànd ak yow xuus ci géej gi ansaar du la bàyyi mukk ci biir madinatu munawwara ak biti madinatu munawwara nee nañ saxaaba yépp dañoo jekki-jekki gis kanam gu yonente bi mu soppeeku mbég mu rëy feeñ ci Saad ibn Muaz wax ji nga xam ne wax na ko bi mu waxee loolu nag ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag daal di dogu nag ci ñu jëm nag Badar bu dee côté bee muy ñoom Abu Jahlin ak waa këram Abu Jahlin waxoon na ko danañ génn danañ fecc danañ naan sàngara danañ noos danañ duma Muhammad ak waa këram giñ naa ko ci laataak Uzza keroog bi mu génn mi ngi ànd ak junniy nit ginnaaw ba nga xam ne Banu Zahr ñoom dañoo wàññeeku ànd nañoo juróom-ñaar téeméeri giléem génn goo xam ne ñu nga ànd ak seeni tabala di tëgg ka fecc aka naan seeni sàngara aka bakku aka tëkkoo ko saaga aka kaddu yi ñaaw ñoom la yàlla naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala takunu kallasina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'a an-nas wa yusadduuna an sabilillahi wallahu bima ya'maluuna muhitun ne ko booy génn daal na nga fexe ba bul génn côté bee nañ génne ñoom day génn nañ ak rëy rëylu génn nañ ak njistal génn nañ ngir ne dañuy kale yoonu yàlla wi waaye yow booy génn bul roy ñooñu bul ànd ak ñooñu seenu génn yonent bi li ko yàllay dig lépp ne dana am ndam teewul lépp luy taxas am ndam ci wàllu sababu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko bokk na ca muy gëstu na côté bee ne mooy yéefar yi gëstu na leen yépp gëstu bi ñu agsee Badar ci teeni Badar yi am na fu njëkk a escale bi ñu agsee Badar rek am na fu njëkk a escale fi njëkk a escale ba wàcce fa bagage ya nga xam ne agsee guñu woon ci Badar am na saxaaba bu tedd bu ñuy wax al-Xubaab ibnu Munsar al ansaar yi daal di ñëw ci yar ak teggin waa ansaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa naan xubbul ansaar min al iman ñoom war ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ci ñoom la fekk baax Xubaab ibnu Munsar daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wàcc gi nga wàcc fii suñ borom moo la ko digal wala sa xalaatu bopp la nee na mu ne ko sama xalaatu bopp la mu ne ko man day ni ma xamee guerre ak ñun nga xam ne ci xeex lañ judd ci lañ yaru ci lañ màgg fii ñu wàcc nii du wàccuwaay bu baax li ma gis mooy ay teen ña nga nële ca yéefar yi buñ jógee Makkatal Mukarrama pour ñu agsi Badar dana mat 200 kilomètres danañ soxla ndox bu ñu yoroonum ndox it seenum ndox dana jeex dañu def calcul boo xam ne bu ñu agsee ci teeni Badar yi lañ bëgg nañ ñëw ba ci teen yi ñu jël benn teen bi teen yi ci des yépp ñu sakk buñ ñëwee dajanteeg ñu mar loolu stratégie la boo xam ne nii mën nañoo defal ndam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ni'ma ra'yi xalaat bi day rafet na lool nañ daal di fas yéene jëfee xalaat boobu ñu daal di jëlaat bagage yi ñëw ba ci teeni Badar yi ñu jël équipé benn teen bi nga xam ne dañoo ñëw ba ci kanamu teen bi féete leen ginnaaw teen yi ci des yépp ñu sakk kasaalika it Xubaab bin Munsar noonu ma ko waxee woon calcul boobu la waa yéefar yi def muy Abu Jahlin ak i waa këram ñoom soxla woon nañu ndox bi ñu agsee it ci Badar ba tey bàyyeeguñ ansaar bépp jàppale ci xel ci zahir ci lépp rek ñi ngi ko doon defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kanee naat ku bokkaat ci waa ansaar ki ma tuddoon léegi muy Saad ibn Muaz mi nga xam ne moo nekkoon jëwriñu waa ansaar ñëwaat ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man day li ma gisoon mooy ñu defal la ab xayma fii xayma boo xam ne nii da nga fiy gisee ak ñi nga war a giseel ci biir guerre bi du ne da ngaa war a mën a jàkkaarloog nit ñi ci biir mbooloo mi di wax ak ñoom sallallahu alayhi wasallam ne ni'ma ra'y ñu daal di wut ay bànqaasi tàndarma defar fa benn xayma boo xam ne nii ay cari tàndarma lañ ko rabbe woon benn mbaar moo xam ne nii mbaar mu mucc ayib la Xubaab ibnu Munsar moom mu joxe woon ko alxamis ci guddi ci ngoon lañ agsi fukki fan ak juróom benn guddi àjjuma Badar lañ ko def loolu dëppoo nañ ci ne alxamis lañ agsi ci fukki fan ak juróom benn ci weeru koor fukki fan ak juróom benn ci weeru koor xeex bi mooy fukki fan ak juróom ñaar am na ci borom xam-xam nag ñu koy nattale naan ci weeru janvier ñii ne mars waaye dëppoo nañ ci ne 624 miladiya la dajeeloon boo ko doon nattale bi ñu agsee foofu ci teen yi ba defal xayma bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla suñ borom it far gu metti nag far gu rëy faral jullit yi far goo xam ne ñépp a gis far gi bokk na ci mooy bi ñu agsee
sonn nañ lool coono bu méttee métti ak tàngaay bi ak seen bagage yi nga xam ne rawatina bi ñuy jógee Madinatu Munawwara 155 kilomètres yoo xam ne ñi ëpp ci ñoom dañ koo dox ndax dañ doon togg giléem yi ak di awantoo même yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax giléem gi nekkoon da doon awantoo dégg naa Sidna Ali wax nañ ne Sidna Ali wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun duñu awantew yow bàyyee nañ la giléem gi nga war ko bañ àgg Badar yonent bi dana gënu leen maa bëgg tiyaaba bàyyi leen may awantoog yéen su ma waree ba sama wàcc jot ma wàcc yéen ngeen yéeg keroog noonu la doxalee bañ àgg Badar bi ñu agsee ci guddi alxames googu miracle bu fa njëkk a feeñ nga xam ne yàlla feeñal na ko mooy jullit yi bi ñu agsee rek yàlla daa wicci wiccal ab taw bu sedd guy boo xam ne dafa wàcc seen kaw côté bee yéefaree nekk nag taw ba dafa bari lool ba suuf see rëmbaajoo seen yére yi tooy seen bagage yu bari yàqu côté bii jullit yi nekk nag wicci wiccal la fa def ca diggante bi sorewuñ loolu yàlla wane na fa dara sidna Abubakar nee na guddik alxamis googu nga xam ne mooy guddik àjjuma ak Badar gi saa yu ma tëddee ba guddi jot su ma yeewoo rek danaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàllali loxoom teen asamaan nee na guddi gi yépp yonent bi dafa fanaanee ñaan yow suñ borom dig bi nga ma digoon yaa ma digoon ndam maa ngi lay ñaan dig bi nga ma digoon nga defal ma ko allahumma ajjil lahum bin nasr yaa xay yaa xayoom nee na maa ngi koy dégg muy ñaan di déeyaaleeg boromam guddi gi yépp da ko fanaanee ñaan ba bët set nee na sax kol gi mu tegoon ci kawam daa mujj wadd ci suuf waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam concentré wu ci ñaan gi ak teewlu gi mu teewlu ci digganteem ak boromam Abubakar nee na man maa jël kol gi kolalaat ko ci mbaggam yu tedd ya naan ko di ko tàpp-tàppal naan ko yow yonent yàlla bi noppalal sa bopp suñ borom dana nangu sa ñaan suñ borom du la rusloo mukk loolu lépp ci guddi ajjuma jooju la amoon ca Badar jullit yi bi ñu yeewoo lu amoon ci ñoom ci tiitaange rek xam ngeen ne ndox maanaam xëppoo ndox boo day wàcce coono waaye tiitaange bu nekkee ci yow day daal di wàcc loolu amoon na ci jullit yi bi nga xamee ne xëy nañ ci ajjuma ji cawarte gi ñu àndal moom dafa yéemu woon lool teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi gëstu wax nañ ne joxe woon na ndigal ne nañ ko gëstul waa ñee kan ak kan ñoo teew ak lim bi ñu doon ñaata la wax nañ ne Sidna Ali ak Miqdaad jàpp nañ ñaari xale yoo xam ne dañoo yore lu mel ne ay siwo yu ndox di wuti ndox ñu jàpp leen ne leen fu ngeen jógee xale yi ne ñun waa Makka yi lañu àndal ñoom ñu jàpp ne waxuñu dëgg ñu duma leen boobu yonent bi wax nañ ne mi ngi julli yor bi ñu jàppee xale yi dajanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli yor nee na ñu duma xale yi ne leen waxu leen dëgg fu ngeen jógee xale yi ne Abu Sufyaan lañu àndal bi yonent bi sëlmalee dañ leen yéen ñii xale yi bi njëkkee wax dëgg lañ wax waaye bi ngeen leen duma dañoo wax lu dëgg kon xale yi li ñu wax mooy waa Makka yee lañ doon wutalim ndox loolu mooy dëgg yonent bi ne li xale yi njëkk a wax loolu mooy dëgg waaye bi ngeen dumaa xale yi dañoo waxaat la leen lu dëgg waaye xale yi la njëkk a wax loolu mooy dëgg ñu daal di yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen laaj ne ko ñaata lañ xale yi ne ah wax dëgg yàlla xamuñu ñaata lañ yonent bi ci xikmaam mu ne leen bis bu set ñaata giléem la ñuy togg la ñuy rey xam ngeen ne xale moom xew moom bu amee ak màggal bu amee xale yi danañ xam ñaata nag la ñu rey ak ñaata nangam duñ xam mbooloo ma waaye koo ci laaj ñaata nag la ñu rey ca màggalu sàngam wala xew sàngam danañ la ko daal di wax xale yi daan ne ko léeg-léeg ñu rey juróom-ñeenti giléem léeg-léeg ñu rey fukki giléem yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne kon de génnuñu diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci xikmaam ca dëgg noonu ma ko waxee woon noonu la demee yonent bi daal laajal xale yi ne ko kana teew ci ñoom xale yi ne ko maanaam kilifay màkk yi ñépp a teew kenn desut lim ñépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu daal di bàyyi xale yi nag ñu daal di dem ci lañ daal di xamee nag yonent bi am na ay information yu wér nag léegi ci ñi muy xeexal kon loolu li ñu ciy dégg mooy li ko yàlla y dig ndam lépp Badar li tax ñu gañe mboolem luy sabab luy tax ñu am ndam rek keroog def nañ ko ca bokk na ci muy yi ma tudd nii biñ demee ba nga xam ne nag léegi yor ji mi ngi commencé jàll ba nga xam ne waxtu tisbaar mi ngi bëgg a jot ci xayma xeex bi waxtu woowu la woon su ma ko doon xayma dama naan la ci diggante midi jàpp 14 heures xare bi ci la doonoon ci bisub àjjuma ci fukki fan ak juróom-ñaar bi nga xamee ne nag ñaari jay si ñi ngi gisante jege nañ ba nga xam ne yéefar yi Abu Jahlin mi ngi jàkkaarloog yonent yàlla Muhammad am na ci ñuy jàkkaarloog seeni xarit am ci ñuy jàkkaarloog seeni doom am ci ñuy jàkkaarloog seeni rakk ba ñaari jay si yi gisante foofu waxante nañ fa sànnante nañ fa ay kaddu yu ñagas yoo xam ne Abu Jahlin moo saaga jullit yi saaga lislaam tuutal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak diina ji
keroog Sidna Omar moo wax yonent bi ne ko te ma tontu ko yonent bi ne ko tontu ko mu ne ko waxoo dëgg sa yàlla di Laata ak Uzza liñ la dig tey dara doo ko ci gis tey li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy am loolu lépp amoon na fa muy sànnante nañ fay kaddu waaye lu yéemee ci beneen miracle bu yéemee amaan na fa lu jiitu xeex bi di am miracle boobu mooy lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ñëw na taxaw ci digg terrain bi ñu war a xeexe mu jékki-jékki joxañ daan ne Abu Jahlin fee lay dee Xutba fee lay dee Sayba fee lay dee Walid fee lay dee di lim ay tur yu baree naan diw fee lay dee diw fee lay dee diw fee lay dee te ci xare bi naka noonu la demee da ngay gis koo xam ne fële lañ ko jame waaye day gaye ngi ba fa yonent bi waxoon ne fa lay dee mu daanoo foofa dee foofu loolu ci miracle yi nga xam ne amoon na ca Badar ca la bokkoon bokk na ci ya fa amoon ci xeeti kimtaan muy jullit yi bu ñuy xeex dañuy def sàppe inna allaha yuhibbu allasina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus ni ñuy jullee bu ñuy xeex noonu la ñuy sàppee ñu yor fett yi ñooy bokk sàppe si ñu nekk ñu yor xeej yi ñooy bokk sàppe si ñu nekk ñu yor naadu góor yi ñooy bokk sàppe si ñu nekk ñeneen ñi ñooy bokk sàppe si ñu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la taxawoon nag di jubbanti sàppe yi yor benn dokk bu ndaw di jubbanti sàppe yi wax nañ ne am na benn saxaaba bu ñuy wax Sawaat ibnu Ghaziya yonent bi da koo jël dokk bi teg ko ci biir bi ne ko Sawaat dellul ginnaaw tuuti demal ci sàppe si Sawaat ne ko aw jaatani ya rasulallah gaañ nga ma yow yonent yàlla bi yonent bi ne ko baal ma mu ne ko damaa bëgg a fayu jullit yépp yéemu ab jullit taxaw ñu Badar li bëgg a ñëw yonent bi laal la bant bi nga ne damay fayu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dindi malto bi dënn bi feeñ mu ne ko fayul Sawaat jël xar kanam bi dëpp ko ci dënn bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fayontewu ma ak yow bis bii nii damaa bëgg moo fi doon dee fi sabilillahi li may mujj def mooy sama yaram yi mujj laal sa yaram yi yow yonent yàlla bi loolu xewoon na ca lu jiitu xare bi di am nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàpp-tàppal ko daal di koy ñaanal aw yiw moom Sawaat ibnu Ghaziya moom nga xam ne moom la yonent bi waxoon lu mel noonu léegi nag Abu Jahlin moo wax li jiitu ñuy xeex arab yi dañoo baaxoo def li ñuy tuddee mubaarasa mooy léewtoo dañoo bëgg ñu def benn léewtoo balaa xeex bi am yéefari ne ñun tànn nañ Xutbata ibnu Rabia tànn nañ Sayba ibnu Rabia tànn nañ Walid ibnu Xutba maanaam dañoo tànn ñett ña gën a tedd ca mbooloo ma ca junni nit ña moom lañ tànn daan ne yonent bi génneel sa ñett yowit bi ñu waxee loolu ansaar ñoo jékki-jékki rek Saad ibn Muaz waa ansaar jékki-jékki ne yonent bi tànn ñu njëkk a dee nee nañ Abu Jahl mooy leen jërul ngeen di njëkkantoo ñun soxla wuñu leen yéen ñun suñ doom yi bàyyi ñu dëkkaloon Makkatal Mukarrama lañ soxla bàyyi boo ngeen dellu ginnaaw nee nañ Abdullah ibn Rawaha jug na yonent bi ne ñoom ñu ne soxla wuñ ñii ñun ñiñ soxla mooy ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk deret nekkoon ak ñoom démb Makkatal Mukarrama yonent bi daal di gestu daal ne Hamza ibnu Abdul Muttalib ñu ne waaw kay kii soxla nañ ko mu ne Ubayda ibnul Haaris nga xam ne wax nañ ne ñi teewoon Badar Ubayda ibnul Haaris mi mooy ki ci gën a doon mag amoon na 80 ans Ubayda mi ibnul Haaris waaye yonent bi da ko tànn ci deret ndax ñee deret lañ soxla ci kii ci Banu Hashim la bokk Banu Abdul Muttalib la bokk mu tànn Ubayda ibnul Haaris xum yaa Ubayda mu daal di tànn Sidna Ali ñett ñii la yonent bi tànn Ubayda ak Hamza ak Ali ibn Abi Talib bi ñu defee loolu ñu boole Xutba ma nga xam ne fee moo fa gën a doon mag ñu boole kook fii ki fi gën a doon mag muy Ubayda ibnul Haaris Sayba ibnu Rabia nga xam ne moo nekkoon seen yaakaar ñu boole kook ñun suñu yaakaar ñun jullit yi muy Hamza ibnu Abdul Muttalib Walid mi nga xam ne moo fa gën a doon xale ñu boole kook ñoom it ki gën a doon xale fii ci jullit yi muy Ali ibn Abi Talib wax nañ ne ci xeex ak xippi rek la Hamza rey Saybatu ibnu Rabia Sidna Ali dóor Walid mu faatu Xutba ak Ubayda kenn ku ne dóor sa morom dóor boo xam ne nii gaañ nga sa morom nee nañ Hamza ak Ali ñëw sotle Ubayda ñu rey Xutbata ibnu Rabia mubaaras bi daal di yem foofu gaa yi tiit nag nga xam ne fi ne moom mënatuñoo daw ca commencement bi neexut yawman bihi istadda nidaal yawman bihi istadda alqitaal yawma ta'aarufi rijaal yawma rida wal wajami fi ne nag moom tey la ñuy xam ñan ñooy góor ñi tey dana metti lool biñ defee loolu nag ci la xeex bi tàmbali wax nañ ne bi xeex bi tàmbalee ki njëkk a faatu ci suhadaa Badr yi ci dinaa ci ñëw muy fukk ak ñeent yi ki gën a doonaat xale ci saxaaba yi moo njëkk a faatu ki gën a doon xale moo njëkk a faatu booba Xubayda wax naa léegi ne dañ koo dóor gaañ nañ ko moom ba diri ko ba yóbbu ko ca xayma bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ka ca gën a doon xale mooy
Umayr ibnu Abi Waqaas mook Saad ibnu Abi Waqaas mi ngay dégg ñoo bokk ndey ak baay wax nañ ne 16 ans la amoon Umayr mii da doon làqatu Badar ngir bañoon yonent bi dëpp ko ndax xam ngeen ne bi Badar yonent bi da doon dëpp xale yi am na xale yu baree bari yoo xam ne danaa wax ci biir waxtaan yi ay saxaaba yu siiw yooyu dégg yoo xam ne Badar yonent bi dañ leen ñu dëpp ngir seen at yu néew ñii fukki at ak ñaar lañ am ñii fukki at wax nañ ne am na benn xale daal bu mu àndaloon Anas ibnu Malik moom demoon na 12 ans la amoon demutoon ngir xeex waaye daa demoon ngir xidma ndax moom moo nekkoon xaadimu bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yonent bi summee yére mooy lem mooy fomp mooy jox yonent bi nangam ak nangam comme nam ko waxoon ci xadis ba xadamtu rasulallahi asra sinin ba xadis ba jeex wax nañ ne demoon na waaye demutoon ngir xeex waaye am na ñu bari ñu dëppoon ci ñooñu nga xam ne ay ndaw lañ ca dinaa ci ñëw ci kanam bi xeex bi tàmbalee am na ngelaw lu jékki-jékki rek upp ngelaw lu sedd guy nee nañ bi ngelaw li jàllee Jibril moo ci nekkoon ànd ak junniy malaayika ñu toogaat ba mu yàgg geneen ngelaw ku uppaat Mikaayil moo ci àndoon ànd ak junniy malaayika ñu demaat ba mu yàgg yeneen ngelaw uppaat Israfil moo ci nekkoon ànd ak moom it junniy malaayika loolu la borom bi naan wala xad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun yàlla suñu borom dimbali na leen ci badar seenu lim bëriwutoon waaye yàlla dimbali na leen renforcer leen ba ngeen am lim bu bari wa ma ja'alahu llahu illa busra lakum lii lépp nag yàlla li tax mu di ko def rek mooy ngir bégal leen dalal seenum xel may leen ndam amaddahu rabbul anam bi jundi am lakin idam li adadin la li am ardaw sawi ta'addumi moom la sëñ bi jundu ca gës bu naan suñ borom dimbalee na ko yónnee ko ay malaayika yoo xam ne ñëw nañ jàppale ko ci xeex boobu moom la borom bi di wax naan istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaayika yow yaa doon sàkku ndimbal ci suñ borom dana la dimbali tey dana yónnee lu tolloog ay junniy malaayika yoo xam ne teew nañ fi wa fiihimu iswaradu xaliluhu mumajjadu jibrilu nihma sanadu fawqa jawaadin saysami ba bay dee jeex foofu sëñ bi mi ngi fiy nettali ñëw malaayika yi ci badar foofu nag borom xam-xam yi wute nañ fi wax nañ fi lu bari ñi naan malaayika yi dañoo ñëwoon jàpp ci xeex bi waaye liñ jàpp ne moo gën a wér mooy dañoo ñëwoon ngir dayob xeex bi waaye dañoo ñëwoon ngir tiitalaate waaye ñëwuñoon ngir xeex ndax benn malaaka rek moo man monde bi yépp rawatina ak ñetti junniy malaayika xajuñ ci ñoom kon xeex bi tàmbali metti lool ñuy dóorante yu méttee ñu rey ci yéefar yi ñu baree bari ña ca des moom xaaruñu wax nañu sax Iblis teewoon na Badar Iblis xam ngeen ne bari na ay xew-xew ci siiratu nabawiya yoo xam ne moom dafa ñëw Iblis teewoon na ba ñuy dajee ba yonent bi bëgg a gàddaay nuñ koy def Iblis teewoon na ca réunion boobu waaye Badar it teewoon na wax nañ ne bi mu gisee malaayika yi di ñëw Iblis ca la daw wax nañ ne mi ngi jëloon jëmmi suraax ñu naan ko yow góor gi foo jëm moo naan leen li ma gis ku ko gis daw nee na ca la waru fasam daw ca xare boobu moom nga xam ne Iblis teewoon na ci jullit yi wane ci njàmbaar gu yéeme bokk na ci mooy kilifa yi teewoon ci yéefar yi ñépp dañ leen a rey rey nañ Xutba rey Sayba rey Walid rey abul Baxtari rey Jarraax mi nga xam ne mooy bàyyi Abu Xubayda ibnul Jarraax Abu Xubayda ibnul Jarraax ci asratu mubashiriin bil janna la am na ñu naan sax Abu Xubayda ci boppam moo rey baayam ñu rey Jarraax rey Umayyatu ibnu Xalaf mi nga xam ne moo doon bunduxataal ak a sonal Sidna Bilal moom it foofa lañ ko reyee ci xare bi moom it rey Hanzala ibnu Abi Sufyaan ba ci Abu Jahlin sax dañ koo rey ci xare boobu noonu ñu nett li tuuti rek ci reyin yi lam demee ci côté yéefari wax nañ ne Umayyatu ibnu Xalaf mii nga xam ne moo daa sonal Sidna Bilal te moo nekkoon sangam Abu Bakrin moo ko jënd goreel ko Umayyatu ibnu Xalaf lépp luy xeeti mitital rek lépp lu di xeetu mbon ak caay-caay def na ko Bilal ngir bëgg mu weddi yàlla Bilal bañ wax nañ ne ci biir guerre bi Bilal da doon wër ana Umayyatu ibnu Xalaf ba bi ñu jàkkaarloo moom dane ko laa najawta in najaa giñ naa ci yàlla ne boo muccee tey ma xam ne kenn dutu mucc bi mu jàkkaarloo moom ba daa sàkku sax ñu jàkkaarloo nag Umayya ñu bàyyi kook Umayyatu ibnu Xalaf ba Bilal moo ko duma ba rey ko ba faat ko moom Umayyatu ibnu Xalaf moomu ca xare boobu noonu bokk na ci xeeti reyin ya fa am
mu yonent bi nga xamee ne ray gi mi ngi commencé bari yonent bi da ne Abu Jahl nu mu demee moom nu mu def wax nañ ne Abdullah ibn Mas'ud ku siiw la ci saxaaba yi jëmmam wax nañ ne mooy ki gënoon a gàtt ci saxaaba yi matutoon sax 1 mètre Abdullah ibn Mas'ud moom mi ngi màccoon ci lu jëm ci wàllu alquran wax nañ ne mooy ki njëkk a biral alquranul karim awwalu man jahara bil quranul karim fi makkatal mukarrama ki njëkk a biral alquranul karim jàng alquran biral ko ca kaw ca makkatal mukarrama fisoon lool nag ci neex baat wax nañ ne ku dul yonent bi rek Abdullah ibn Mas'ud moo la dàq alquran moo la dàq baat jëmm ji matutoon 1 mètre mag la woon nag waaye yàlla moo ko bindee woon mu gàtt mu doon jëmm ju tuuti noonu mu gàtte woon noonu la tuutee woon ngëm gi rëy lool nag ak jom ci bi nga xamee ne moom mi ngi ci biir mbooloo mi di wër Abu Jahlin ci Abu Jahlin daanaka bu nekkee ci biir mbooloo da leen di tiim wax nañ ne Hamza la tollool taay ak poids sax ci ni mu guddee ni mu baree doole baat bi ni mu amee woon kaddu ni mu amee woon fit ak i engagement waaye ci biir mbooloo mi wax nañ ne Ibnu Mas'ud mi ngi wër Abu Jahlin ak tuutiwaay bi dikk na ba fekk ko ñu dóor ko ay dóor yoo xam ne Abu Jahlin mi ngi tëdd ci suuf wax nañ Abdullah ibn Mas'ud dafa jël tànkam teg ko ci baatu Abu Jahlin maanaam bés bu baax a baax ba nga xam ne Abu Jahlin wax nañ ne li ko jekkali li ko rey mooy Abdullah ibn Mas'ud moom nga xam ne jëmm ji noonu la tolloon noonu mën a ko misaale Abdullah ibn Mas'ud dégg na yonent bi naan Abu Jahlin nu mujj wax nañ Abdullah ibn Mas'ud dafa yëkkati bopp Abu Jahlin ngàbb ko daw ak moom ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daan ne hada ra'su firawna hadihi al umma kii mooy samam firawna bopp samam firawna ngi nii wax nañ ne loolu it amoon na ci kon rey bu ñaaw wala dee bu ñaaw a ñaaw boo xam ne képp ku dib jullit dëgg nga ca noonu la Abu Jahlin dee ca xaswatu badrin moobu ca xaswatu badrin googu ñu jàpp ci ñoom lu mat juróom-ñaar fukki nit rey ci ñoom juróom-ñaar fukk limub liñ jàpp lim bu tol noonu lañ rey léegi juróom-ñaar fukk lañ jàpp juróom-ñaar fukk dee ñaataa des ca junni ya kon bari na ñoo ca des ñëpp dañoo daw wuti Makkatal Mukarrama loolu xewoon na fa waaye bokk na ci li yéem saxaaba yi mooy lu jiitu xare bi yonent bi la mu doon wax naan diw fii lay dee kenn ku ci nekk fa yonent bi joxoñoon dañoo ñëw fekk na nga tëdd foofu saxaaba yi loolu dolli wàlle di ngëm mooy xeex bi amagut yonent bi nee na diw fii lay dee da ngay gis koo xam ne ni ma la ko waxee léegi dañ koo jame fële day gaye ngi ba fi yonent bi waxoon ne fa lay dee mu daanoo foofu bi xare bi jeexee yonent bi ñëw na këdd yéefar yi ci tànkam ñëw na ba ci jëmmi Abu Jahlin mu këdd ko ne ko sa yàlla lam la waxoon ba def na ko man de sama yàlla lam ma waxoon def na ko sama borom lam ma waxoon def na ko di këdd néew yi wax nañ ne saxaaba yi naan ko yonent bi ñii dee nañ ji mu ne maa ngi giñ ci yàlla ne ñu ngi may dégg dañoo mënta tontu rek loolu amoon na fa ca xare ba jullit yi rey nañ ci ñoom fukk ak ñeent wax naa léegi ne la ki njëkk a faatu ca Badar xale bu góor la ndaw la boo xam ne 16 ans la am mooy Umayr ibn Abi Waqaas mooy ki njëkk a faatu ca Badar wax nañ ne moom dafa téye woon tàndarma ci bisu guerre bi ci loxoom ndeyjooram bi mu téyee tàndarma ji dégg yonent bi di wax njariñal ku dee ci yoonu yàlla ak la koy xaar bu ëllëgee daa xalab tàndarma ji rek xuus ci biir mbooloo mi waaw bi yonent bi waxee loolu rek àlla àndal moom daal di xuus ci biir kon Umayr ibn Abi Waqaas moom ci suhadaa badrin la bokk Safaan ibnu Wahbin ci suhadaa badrin la bokk Suusima Layni ibnu Abdu Amrin ci suhadaa badrin la bokk Saad ibnu Xusayma ci suhadaa badrin la bokk Haarisatu ibnu Suraaq ci suhadaa badrin la bokk wax nañu Haarisa mi ibnu Suraaq mi bi Badar jeexee yaayam daa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de dama doon laaj sama doom ñi nu mujj ma bëggoon a xam rek bu fekkee daa faatu ma xam ne faatu na ma sante ko yàlla bu fekkee la leen da caa xewit nga wax ma nee nañ yonent bi ne ko Haarisa ma ngay dund ci àjjanatul firdaws si jamono ji ñu toll nee nañ yaay ji daal di bëgg Haarisa ibnu Suraaqa mi la woon Mubassir ibnu Abdul Munsir mooy juróom benneel bi ci suhadaa Badrin la bokk Muhajjah ibnu Saalih mooy juróom ñaareel bi ci suhadaa Badrin la bokk
Aqil ibnu Bukayr ci suhadaa badri la bokk Rafi ibnu al-Mualla ci suhadaa badri la bokk mooy juróom-ñeenteel bi fukkeel bi mooy Umayr ibnu al-Hammam al-Ansari mooy fukkeel bi ci suhadaa badri la bokk Yazid ibnu al-Haris ci suhadaa badri la bokk Awf ibnu al-Haris ci suhadaa badri la bokk Muawis ibnu al-Haris ci suhadaa badri la bokk fukkeel beeg ñeent nag mooy Xubaydata ibnu al-Haris moom daa yéex a faatu maanaam xeex nañ ay gaañu yu metti la jële Badar am na ñu naan ca ñaareelu fanu Badar ñi naan ca ñetteelu fan ba ñi naan ca ñeenteelu fan ba maanaam xeex nañ ba am ñaari fan ñetteelu fan ba wala ñeenteelu fan ba ca la faatu moo tax sax moom boo demee ci suhadaa Badr yi 13 lañ fa denc armée les 13 ñoo fa nekk lu tax mooy Xubaydi mi dañ koo denc ci beneen barab ndax jotoon nañoo ñibbi ba Madinatu Munawwara mu faatoo foofu moo tax ñu ber ab bàmmeelam tey boo demee ca barab yooyu suhadaa Badr yi 13 personnes yi nga fay fekk li waral 14e personne bi nekku fa mooy moom daa yéex a faatu mooy Xubaydata ibnul Xaaris mi ma tudd léegi am na ci saxaaba yi ñoo xam ne teewuñu woon Badar waaye yonent bi séddu na leen cërub ñu teew ñun nag Seydina Ousmane rek la ñuy wax waaye ëpp na Seydina Ousmane juróom-ñett lañ te danaa ci ñëw lu jiitu loolu sax yonent bi da ngeen seetlu ne ci xare Badar yonent bi diisoo na ci ñetti yoon bi muy génn diisoo na bi mu agsee ba escale am na ku ñëw jox ko xalaat muy wax naa ko léegi muy Xubaab ibn Munsar bi mu agsee ba xeex bi bëgg a ñëw am na keneen ku ñëwaat joxaat ko xalaat muy Saad ibn Muaas bi xare bi jeexee it woote waa na réunion muy diisoo ginnaaw Badar nu ñuy def ak ñii loolu li ñuy waree mooy yonent bi ku daa diisoo la ca yàlla moo ko digaloon bi xare bi jeexee wax na leen lu ngeen xalaat ci ñi jàpp juróom-ñaar fukki yi nii wax naa léegi ci tàmbali bi ne Sidna Abubakar ci siiratu nabawiya fu yonent bi dajalee saxaaba yi ba laaj bu dee lu ñuy laaj mooy njëkk a joxe bu dee xalaat bu ñuy laaj mooy njëkk a wax bi yonent bi laajee daal ne lu ngeen xalaat ci juróom-ñaar fukki yi ñu jàpp kasaalika mooy njëkk a joxe xalaatam ana lu mu wax Abubakar da ne man de li ma ci xalaat mooy juróom-ñaar fukki yi ñu jàpp innahum xawmuka ya rasulallah saw nit lañ suñuy deret lañ Abbas mi ngi ci biir Abbas ibn Abdul Muttalib Omar am na doomi bàjjanam ji ca bokk Ali am na ay frère am yu ca bokk ñii suñu nit yi kese lañ li ñu wuuteeg ñoom rek mooy pas-pas damaa bëgg yow yonent yàlla bi nga doxal yërmande ci ñu bàyyi leen mën naa am bu ñu leen bàyyee ëllëg mën naa am ñu dugg ci lislaam la soxna Aysa waxoon ne baayam raqiqul qalb loolu daa feeñaat fii wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisam yu mujj yi bi mu waxee soxna Aysa ne ko demal wax sa baay nekk mu ñëw jiite mu ne ko inna aba bakrin raqiqul qalb ya rasulallah sama baay dafa woyofu xol te ngaa seet keneen gis nga ko feeñaat na fii mu daan ne ko murru aba bakrin an yusalli bin naas demal wax sa baay nekk mu ñëw jiite ji nit ñi mu ne ko sama baay jàpp naa ne sa mihrab bi bu fa taxawee si jaade ngay taxaw di julli jàpp moo ne dana am xol bu mën a jiite julli ñi gis nga Abubakar xol bu woyof bi feeñaat na fii bi mu waxee lii nag waxam ji daal di defi jeexi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam Abubakar bi mu waxee loolu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di gis bu boppam ci waxi Abubakar Abdullah ibn Rawaha ci njàmbaari sahaaba yi la bokk moom xasatu Mu'ta lañ ko reyee mu daan ne man damaa bëgg a joxe xalaat ñu ne ko bismillah mu ne man li ma gis mooy ñu xool xur woo xam ne nii bari na matt ñu dugal fa juróom-ñaar fukki yépp xamu leen ci matt mi taal leen bañ jeex tàkk liñ bëgg buñ ko amoon doo woote ci sa da ngay échec sa woote bi man loolu laa gis yonent bi ne tekk Omar daan ne daa bëgg a wax Omar daan ne man de sama xalaat mooy da ngay jël jaasi jox ma jël jaasi jox Ali mi jël jaasi jox Hamza mi bu ko defee kenn ku nekk ci ñun nga ne ko demal sa mbokk nga rey ko man danaa dem sama mbokk nga rey ko Hamza mii na dem ca mbokkam rey ko kenn ku ne dem sa mbokk nga rey ko bañ xam ne diine ji amul sentiment ci yéefar boo xam ne ni dafa taxaw
ci ne li ngeen bëgg du am mooy li yàlla wax naan innama yanhaakumullahu an allasina laa yanhaakumullahu an allasina lam yuxaatilukum fi diin ñi nga xam ne dañoo am kóllëre ak yéen ci terewuñ leen ngeen def lu baax ñooñu yàlla terewuñ leen ngeen kóllëranteeg ñoom ñi la yàlla tere nga kóllëranteeg ñoom mooy ñi nga xam ne dañoo taxaw ne woote bi du fi amee Omar wax loolu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jékki-jékki bi ñëpp joxee xalaatam comme mooy kilifa gi mu jël benn décision mooy yonent bi gis na ne daal xalaat bi mu jël mooy xalaatu Abu Bakar waaw ñu ne nag léegi ku mën a fay na fay ñu bàyyi ko ku mën a jàngal fukk ndax waa Makka ñoom dañoo Makka li ñu siiwee mooy nit lañ ñoo xam ne dañoo xam wàllu qiraa ak kitaaba rawatina ñii ñu jàpp ca saaba yi dañoo soxla ku jàng dañoo bëgg a jàng ñu ne ñi jàpp koo xam ne nii mën ngaa jàngal fukki nit ban fari ijji ñu bàyyi la ku mën a jotee fay ñu bàyyi la yonent bi daal di def loolu bi yonent bi jëfee loolu ba noppi sidna Jibril ñëw alxuraan daal di ñëw daal di ànd ak Omar yàlla daal ne maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fi l ardi turiduna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun hakim suñ borom daal di xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul droit di jël décision yoo xam ne nii day mel ne mbirum àdduna moo ko tax a jóg waxin la rek yonent bi àdduna taxu koo jóg sax yàlla day jàngale te yàlla li ko tax a jóg mooy wallahu yuridu al axira ay bi ñëwee yonent bi dañu dajale ba ñëw mu ne leen mbugalum yàlla bu wàccoon kenn du ci mucc ku dul Omar mi man day juumloo naa ñëpp yàlla nee na Omar la àndal waaye teewut fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na àtte ba pare kon ñu xam ne juróom-ñaar fukk yi njàppoon la waroon ca ñoom mooy ñu rey leen waaye yonent bi jëfe na lam jëfe ba nopp waaye teewut lam jëfoon it ijtihaad la ko jëf ca lu baax rek moo taxoon mu def ko noonu la demee moom it ñoom it ñu am ay ngëneel yoo xam ne ña teewoon badar yépp ku teewutoon badar ñoo la gën rafaa ahlu badrin l islaama wa zazahu l fujaara wa salaama comme ni ko sëriñ mag bi waxe radiallahu taala anhu sëñ bi nee na waa badar ñii ñoo yëkkati lislaam ñoo ñi nga xam ne ñoo sonal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yéefar ak tooñaange te mooy waa Makka bokk na ci seen ngëneel ñoom badar mooy ku teewoon badar loo defati yàlla bàll la ko toppeetu la dara loolu yonent bee ko wax ginnaaw badar nee naa ñaareelu at la bañ demee ba ca juróom-ñetteelu at nga xam ne mooy fatxu Makka ci liy wane ne waa badar dañoo am ngëneel rek laa bëgg a wax xissa bu ndaw buy wane ngëneelu waa badar ca fatxu Makka yonent bi daa bokkoon ci li mu doon ñaan mooy yow yàlla suñu borom damaa bëgg a dugg Makka waaye bëgguma xibaar bi senn bëgguma kenn yëg allahuma xusil uyuna wal axbaar yow yàlla nga tëj information yi ak xibaar yeeg bët yeeg yépp ba ma dugg Makka ba am la ma bëgg loolu la yonent bi ñaanoon am saxaaba boo xam ne ñu ngi koy wax xaatib ibnu abi baltaxa ci ñi teewoon badar la bokk daal di bind ab leetar ne yéen waa Makka man xaatib ibnu abi baltaxa maa leen bind leetar bii maa ngi leen di xamal ne leen Muhammad mi ngi bëgg a ñëw Makkatal mukarrama dal seen kaw waaj leen Jibril daal di ñëw ci yonent bi ne ko li nga ñaanoon sa borom am na lu xew de am na sa saxaaba yi ku bind leetar boo xam ne bu àggee li nga bëggoon du am yonent bi daal di yónni Seydina Ali ak Seydina Miqdaad ne leen bu ngeen jaaree ci yoonu sàngam da ngeen fa jot benn jigéen boo xam ne yor na benn leetar boo xam ne dañ ko yóbbante nangu leen leetar ba ngeen indil ma ko bala mu yàgg Makkatal mukarrama nee nañ Ali war fas yi ak Miqdaad ñu daw dàq bi ñu àggee ci soxna si ñu kar ko mu wàcc ñu ne ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ñu yónni nee na da ngaa yor leetar boo xam ne dañ koo soxla mun leen man de yoruma dara ñu xool bagage yi mu yoroon xool Sidna Ali ne ko yonent yàlla bi du fen mukk boo ñu joxul leetar bi dañuy jël sa bopp bi dagg ko indil sa bopp bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bopp baa ngi nii mu xool xam ne ñii caaxaan mu ne leen waa léegi def leen nii wan leen ma ginnaaw tuuti nee na ñu wan ko ginnaaw mu daal di dindi létt yi dindi bopp bi arab yi dañoo bari woon karaw ndeke leetar bi da ko dugaloon ci biir létt yi léttaale ko karaw yi ci biir mu daal di nux yi leetar bi rocc ko ci biir létt yi woo leen ñu ñëw mu jox leen ko Ali daqaar fas yi ak Miqdaad wuti Madinatu Munawwara bi ñu agsee Madinatu Munawwara ñu jox leetar bi yonent bi ñu jàng
leetar bii mi ngi bàyyi ko ci Xaatib ibnu Abi Baltaha jëm ci yéen waa Màkk maa ngi leen di xamal ne leen yonent bi mi ngi jëm si Màkk waxtu sàngam mi ngi waaj yonent bi yéemu lool ak Xaatib mi mu baax bokkoon ci ñi teewoon Badar yonent bi daal di woote waat ab jataay bi ñu waxee loolu rek Omar daal di riir rocc jaas ne daani ya rasulallah adribu unuqahu kii dañ ko war a rey kii feeñal secret bi yonent yàlla bi bàyyi ma tàqale boppam ak baatam yonent bi daal di tàppal Omar ne ko kii daa teewoon Badar suñ borom tuppiitu ko dara loolu day wane ne waa Badar ca loolu bàkkaar boobu ni mu réyee yonent bi nee na ko suñ borom tuppiitu ko dara bàyyi ko kii lu mu defati yàlla bal na ko lu mu def yàlla bal na ko dañ ko jox kàddu rek mu leeral ñu jox Xaatib kàddu gi mu ne maa ngi waat ci yàlla ne tey jii laa gën a seere ne amul benn buur bu dul yàlla tey jii laa gën a seere ne yow mii la yàlla yónni ci nit ñépp xañ na yërmaane moo ma jàpp rek ma xam ne ay du yem ci bopp borom loolu rek laa jàpp rek ma xam ne bu ñu duggee mag fi ne yor nañ doole joo xam ne da nga gis ku rey soxnaam wala soxna soo xam ne nii doom joo xam ne rey na baayam wala baay boo xam ne rey na doomam ma bëgg rek ñoom ñu waaj xalal ñu yoon yi ñu dugg màkk loolu rek laa ci jublu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko suñu borom nee na jéggal na la ndax da ngaa teewoon Badar loolu ngëneel la luy wane ngëneelu waa Badar lu waay def ci lu baax waa Badar am nañ ci tiyaaba tomb bi nga xam ne nag moom laa waxoon léegi mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dëppoon ci Badar ca ñun Ousmane rek la ñuy wax ca juróom-ñett lañ am na ñett ñoo xam ne ci muhaajiruuna yi lañ teewuñu Badar te yonent bi muy séddale jox na leen ci rub ku teew am na juróom ci waa ansaar bi yonent bi séddale jox na leen ci rub ku teew muy juróom-ñett ka ca jiitu mooy Seydina Ousmane mii moom siiw na ci moom Ousmane teewutoon Badar bi xare Badar amee Ousmane bëgg a dem yonent bi dana ko nu Roqaya def muy soxnaam Roqaya bintu Rasul Seydina Ousmane ne ko yaram wa de daa gën a naqari rek tawat ji moom day yokk rek yonent bi ne ko demal nga toppatoo ko wax nañ ne sax foofu Ousmane mi ngi commencé woon ba di commencé taa daal ngir bëggoon a teew Badar yonent bi ne ko demal toog am nga tiyaabay ku teew xel mi doog a dal moo tax ngay gis ci gis mu sëñ bi muy tudd wa fii himoo yooyu mu tuddaale ci Seydina Ousmane loolu moom ñiy nett ci siira yépp dëppoo nañ ci ne am na cëru ku teew ndax fay nañ ko ci zahir tey danañ ko fay ci baatin bi yonent bi séddale cëru zahir bi sédd na ko cëram te incha allah bu suñu borom di joxe cëru baatin bi dana ko séddub cëram wax nañu sax li tax bi ñu agsee Madinatu Munawwara ak ndam lu rëy li féetuwuñ ko bi ñu agsee rek Roqaya daa faatu Roqaya bintu Rasul moom mu tawatoon daa faatu woon moo tax ngañaay loolu ak xumbeel amu ci Madina gépp dana selaw ak li ñuy am ndam lu rëy lépp Sidna Ousmane teewutoon Badar Talaatu ibnu Ubaydullah teewutoon Badar Saad ibnu Zayd teewutoon Badar ñaar ñi ma tudd nii muy Talaa ak Saïd mi yonent bi moo leen yónni woon yonent bi da leen yónni woon ci njëgg ma booba njëgg ma la leen yónni woon ca côté Sham ñu jaaroon jël Madinatu Munawwara wuti Sham avant ñuy dellu si Badar jeex na ñaar ñi teewuñu woon te ci muhaajiroon yi lañ bokkoon Abu Lubaaba teewutoon yonent bi da koo santoon mu dem ca quartier boobu ñuy woowe Aliya al Aliya ca wetu Madinatu Munawwara mu toogal ko fa di ko jiiteel ca jàkka ja nekkal ko foofu Asim ibnu Uday mii moo nekkoon Aliya Abu Lubaaba moom moo doon wétali Abdullahi ibnu Ummu Maktum ca Madinatu Munawwara Abu Lubaaba mi ngi woon Madina mook Abdullahi ibnu Ummu Maktum ñoo nekkoon Madinatu Munawwara Asim mi ibnu Uday moo nekkoon fa ñuy wax Aliya moo fa féete woon Xaaris ibnu Atib teewutoon Badar Alxaaris ibnu Samma teewutoon Badar Xuwaat ibnu Jubayr teewutoon Badar juróom-ñett ñi ñëpp kenn teewu ci woon Badar ca yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy séddale da leen a joxoon cërub ñu teewoon ca ñii ñëpp dañoo am ngant loo xam ne yonente bi nangul na leen ko ñoom juróom-ñett yi nii am na ñett ñoo xam ne ñaar ñi teewuñu woon seen at yu néew moo taxoon yonente bi dëpp leen ka ca njëkk mooy albarra ibnu asib ñu koy wooye abu amara alxasraji al ansaari bisu Badar 12 ans la amoon fukki at ak ñaar yonent bi ci biir mbooloo mi la ko fekk ne ko dëppal wax nañu sax da doon jooy ndax at yu néew yi
moom demutoon moom moo ko nettaleel boppam sax hadis bi Abdullah ibn Umar ibn Khattab mu siiw mi ca bokk ci nettalikati hadis yi moom it teewutoon Badar moom it bokkoon na ca biir mbooloo ma moom it waaye moom it 13 ans la amoon ki ba tudd léegi 12 ans la amoon moom jamonoy Badar 13 ans la amoon moom Abdullah ibn Umar ibn Khattab mi ku siiw la bokk ci al abadil al arbaa mooy abdu yi nga xam ne ñoo ëpp luñ solo hadis moom it yonent bi da koo dëppoon fukki at ak ñett la amoon Anas ibn Malik xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam fukki at ak ñaar la amoon moo ko Asib moo ko albarra ibnu Asib ñoo tolloo woon ci ay at ñetti sahaaba yi ñoo tolloon génération albarra ibnu Asib Abdullah ibnu Umar ibnu Khattab Anas ibnu Malik Anas moom nee nañ teewoon na waaye teewutoon teewu xeex nee nañ moom liggéeyam la doon def te mooy xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yonent bi summee malto mooy lem malto bi bu dee sol ay dàll mooy joxe dàll yi bu dee kaalawu mooy jël kaala gi jox ko yaayam moo ko joxe woon addiya yaayam moo fekkoon yonent bi mu feranko laay mu jël Anas teg ko ci poojub yonent bi ni ko haza Anas haza xulaamuka ya rasulallah yaxdimuka fad'ullaha lahu ne ko kii mooy Anas sama doom jox naa la ko bis ni ki tey ñaanal ko ci la yonent bi ñaan gi suy googu allahumma aksir maalahu wa waladahu ba ñaan nga jeex ba wa adxilhul jannata ñaan gu gudd la aksir maalahu wa waladahu ila axiri kon moom teewutoon moom it Badar moom Anas ibn Malik nii nii kon boo dee xool teewoon na Badar moom Anas ibn Malik waaye teewutoon teew xeex laa bëgg a wax boo dee xool kon tuddal naa la fukki nit yoo xam ne teewuñu woon Badar wax naa la juróom-ñett yoo xam ne ñett ña ci waa muhajirun yi lañ bokk juróom ñi ci waa ansaar lañ bokk ñaar ñi kenn ki ci ansaar la bokk xale la woon kenn ki ci des baayam Makk la dëkk muy Umar ibn Khattab moom it foofu lañ ko dëpp moom it kon lii lépp ci xew-xew yi nga xam ne amoon na ca Badar la résultat yi nga xam ne nag mooy résultat Badar mooy yéeféer yi xam nañ seen bopp léegi duñ tooñati duma nañ leen duma yoo xam ne nii kawe na seen njort lool maanaam foogee wuñ ko woon noonu sax kawe na njort jullit yi lool te yéeféer yi yaakaar wuñ ko woon noonu jullit yi faat nañ ci suhadaa yi fukk ak ñeent lañ musrikuune yi muy yéeféer yi rey nañ ci juróom-ñaar fukk jàpp juróom-ñaar fukk ña ca des ñëpp daw loolu mooy nataay ji nga xam ne ñu jële ci ñoom nag ay ganaim yu bare yoo xam ne muy bagage yi ñu andi woon andi ko Badar loolu lépp dañ ko nangoo ci ñoom lii mooy nettaleeg Badar ak la ca aju woon yan bind lañ ci mën a jàngate nag bokk na ci bind yi ñu mën a jàngate ci xaswatu Badrinil Kubra ba ca njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam cër bi mu am ci yàlla ak ni mu toll ci arab yi bu dee ci wàllu askan boo ko dee xool Abu Sufyaan mas na ko wax ca jamono yo mi nekkee ne yéefar sax la ko waxoon wa huwa fii naa su nasabin bu dee fi ñun dey kenn gënu koo askan maanaam askan wu rëy bi mu bokk dayo bi mu am ci suñu borom ni ko ñépp toppe ca déggal ko ak wàcce gi mu wàcce boppam keroog ca Badar bokk ca ñay awantoo ca naaru góor ya ak giléem ya ak di dox loolu luñ mën a jàngate la ci képp koo xam ne da ngaa jiitew nit ci li ñu tuddee tawaado muy wàcce sa bopp bokk na ci bind yi nga xam ne bu du doon ay dundam gi yépp mën nañ cee jànge ay tawaado waaye ci Badar rek mën nañ cee jànge ak suufeel boppam mën nañ cee jànge nangu xalaat ci njiit kuy njiit war ngay diisoo war ngay nangu it xalaatu ñi nga jiital lépp looy doxalee wala looy def ka nga xam ne moo màcc ca loola nga nangu xalaatam ca jox ko ca wàllam loolu yonent bi def na ko ca Badar muy xeex la Xubaab ibnul Munsar mii ku spécialiste la ci wàllu xeex ay xalaatam daa rafet lu ma wax loolu laay def loolu yonent bi feeñal na ko ci Badar man na sa cee jàngi képp kuy njiit lépp looy doxale sa kër ak looy doxale lu man di doon nga xool sa biiru njaboot koo xam ne lii màcc na ci nga nangul ko xalaatam nga laaj ko ci xalaatam loolu bokk na ci liñ mën a jàngate ci Badar bokk na ci liñ mën a jàngate ci Badar mooy
damaa bàyyee sama bopp yàlla rek daa doyut. yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax na ko ci lu leer te yàlla lu mu wax dana am da nga am ndam ci Badar wax na ko ay yoon ba Abubakar mi nga xam ne yonent bi ko ëpp lépp ëpp ko xam-xam ëpp ko baatin waxal na boppam ne ko yàlla du la rusloo yàlla dana def li mu wax waaye teewul lépp luy tax a gañe rek ci wàllu zahir yonent bi def na ko gëstu nay information ñee limba ñaata lañ taxawal na saxaaba yi dénk na leen waar na leen fanaane naa ñaan ba bët set lii lépp def na ko loolu la ñuy tuddee maanaam boo bàyyee sa bopp yàlla bu mu teeyit ngay def asbaab yi lépp loo xam ne nii day tax a am ndam wala day tax li ngay wut nga am ko def ko kon booy ñaan yàlla ba ñu ne lii ku ko def yàlla may la nangam bu mu tax nga bàyyi sa bopp waaye na nga def it lépp luy sabab luy tax nga am loola na nga ko def mën nañ ko jàng ci Badar bokk na ci liñ mën a jàngate ci Badar mooy ñaan importance bu ñu am yonent bi dundam gi yépp ñaan bu bëggee day ñaan bu tiitee du koy tiit sax ci àdduna day ñaan bu julli di jàqee day ñaan Badar daa fanaanee ñaan ba bët set kon ab jullit lépp lu muy dugg da caa war a jiital ak ñaan loolu rek doy na sëkk suñu sëriñ bi Seexul Xadim radiyallahu taala anhu ku xool dundam gi yépp xasidaam yi boo ci xool rek yu ci baree bare da ngay dégg ñu la xasida gi ba mu tollee ci étape sàngam la ca boo xoolee biir xasida gi ak ñaan lay doon te boromam xamaloon na ko ne dana dem waaye dana ñëwaat waaye mi ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fu mu toll di ñaan loolu bokk na ci li nga xam ne ci bindi Badar yi nga xam ne mën nañu ko jàng ci xaswatu Badrin bokk na ci li ñu mën a jàngati ci xaswatu Badrin mooy ay teggin ak sa kilifa nga am ay teggin ak moom boo joxe xalaat nga joxe ko ci anam gu teggin anam gu yaru ànd ak moom ci ay teggin Xabaab ibn Munsar ñëwut ci biir mbooloo ma gëdd yonent bi daa ñëw waaxu ba ci yonent bi mu déey ko xalaatam ndànk yonent bi nangul ko yaa man nangam yaa xam nangam bu mu tax ci biir mbooloo mi wala ci sa biiri kilifa nga fay wane sa bopp royal ci saxaaba yi niñ meloon li nga xam ak li nga man boo koy wax ci biir mbooloo nga ànd ak i teggin ak yar ak i teggin loolu bokk na ci liñ mën a jànge ci Badar bokk na ci liñ ci mën a jàngee ci bind yi Badar mooy muñ ku muñ saxaaba yi 13 ans lañ muñ yoo xam ne ñii am nañ ci ay léget ñii ñàkk nañ ci seen alal ñii tàqalikoo nañ ci ak seeni mbokk waaye teewut muñ googu ba leen ko yàlla waxee ñu muñ ko ña leen doon def loola ñooña la yàlla wëlbati ci ñoom musiba ba dal seen kaw ki njëkk a dee ci lislaam Abu Jahlin moo ko rey anak muccam moom ki njëkk a dee ci lislaam Abu Jahlin moo ko rey bu ñaaw muy Sumayya moo ko jamu xeej ci fi muy tuure ndox ci kanam la ko jam xeej bi ba mu génnaat ci bitti anak muccam tey moo fa gën a ñaawub dee ci xasatu Badrinil Kubra moom mi yonent bi doon woowee firawna hadil umma bu fekkee Muusa am nam firawna man Abu Jahlin mooy samam firawna Bilaal daa muñ Umayya ibn Xalaf lu ne def na ko ñaas na ko ay weñ xëpp na ko ndox mu tàng duma na ko def na ko lu ne tey Bilaal moo ñëw jëlu tànkam teg ko ci dënnub Umayya ibn Xalaf lu ko may démb daa muñoon topp ndigal tey yàlla may ko mu am lii nii ci kanam waaye bokk na ci bind yi ñu mën a jàng ci Badar it mooy tooñ baaxut tooñ du gàllaaj képp kuy tooñ du mucc sëñ bi daana ko wax kuy tooñ du mucc de waa Màkka dañoo jàpp jullit yi tooñ leen tooñaa nga yu metti tooñ jugut kenn baax di tooñ wala aw bokk ci askan tax ngay tooñ lu tax mukk nga am ndam yonent bi daawut tooñ yàlla dafa araamal tooñ ne ne araamal naa tooñ sama bopp araamal naa ko seen diggante ay waay bu leen di tooñ waa Màkka ñoo tooñ waa Màkka ñoo tooñ waa Midine muy jullit yi nekkoon Madinatu Munawwara ci jóge woon Màkka ñëw gàddaay si ma tooñaange yu méttee yoo xam ne tooñaange yooyu dong nag doy na waxtaan mooy tooñaange yi waa Màkka doon tooñ jullit yi loolu doy na waxtaan tooñ ku koy def doo mucc ci ak jeexintalimit du neex am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na bàkkaar yoo xam ne nii wala am na àq yoo xam ne yàlla fii la koy tàmbalee ci àdduna am na àq yoo xam ne yàlla fii ci àdduna la koy tàmbalee sonal borom àq yooyu boole ci kuy tooñ kon ñu moytandiku baax a baax tooñ kon yii ay bind la yoo xam ne mën nañ koo topp ci mawqif bu ne ci Badar di wax ya nga xam ne xewoon na fa ak bind yañ fa mën a jàngate loolu mooy bind bi nga xam ne moom lañ mën a jàng ci waa Badar
mu nekk xare bi nga xam ne moo njëkkoon ci lislaam nekk it xare boo xam ne bu suñu sëriñ bëgg la mooy bari na ci mbindam feeñ na ci xemmee moon na cëru waa Badar ñaan na ko yàlla xamal ne ko ne 313 yii teewoon Badar lañ fa jële ci tiyaaba bu ëllëgee yowmal xiyaam yow mii lu tol noonu ngay am basharani llahu bi anni waahidun min ahli badrin suñ boroom bégal na ma yooyu ay bayit yu bari la ne man mii bokk naa ci waa Badar maanaam am naa tiyaaba yi ku teewoon Badar loolu feeñ na ci mbindam yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla na yàlla gërëm waa Badar ca taasuñ seen barke yàlla na yàlla dolli ak julli ak xéewal ci yonent yàlla muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na yàlla sax ci di dimbali jullit yi yàlla na yàlla dëkk ci di dimbali jullit yi rawatina jullit yi nga xam ne dañoo ne ci ay jafe-jafe yàlla na yàlla wàññi ñi nga xam ne dañoo ne ci tooñ ca wàññi seeni xol jëmaleen ci dëgg yàlla ñu yàlla taas ci seen mbarke mboolem lu di bind buñ mën a jàngate ci xare bii nii ci xare Badar bii nii ci ay bind yuñ mën a jàngate yàlla ñu yàlla xiir ca bind yooyu ñu di ca jaar yàlla na yàlla dolli lislaam jàmm yàlla na yàlla dolli jullit yi jàmm yàlla ñu yàlla dolli fayal suñu sëriñ Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax di jéggulu nag waxtaan yi bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye waxtu yi moo tënku goo xam ne dañoo bëggoon fi ñu waxoon ne fa la ñu yem rek buñ fa tollee ñu yem foofu insha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi ustaas Mouhamadou Mourtada bi may tàmbali sax ci xamle gi dama tëboon ne moom jàngalekat la ci al Azhar bi Sëñ Mourtada pare jàngalekat la ci état bi ak kër Badiane May jamono jii may wax ne imaam la ci jàkkay Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Mourtada imaam la fa nekk fa imaamu ajjuma ñu ngi sant bu baax sëñ Mouhamadou Mourtada ci waxtaan wi nga xamee ne solo si foo ko tekk weesu na ko ndax dayoob li mu doon waxtaane nag daa nekk loo xam ne tey jii su jumaa jii taxawee wala jotaay yii taxaw loolu moo ko waral bu loolu amutoon rek jumaa yi mbaa mbooloo yi mbaa daje yi du taxaw kon day xew-xew bu màgg boo xam ne nii mayees naa wax ne ci dunu yonent bi alayhi salaatu salaam mooy xew-xew bi ci gën a rëy moom xasba bi wala bokk na ca yi ci gën a rëy ngir tënk ci waxtaan yi sëñ Mourtada bi mu ñëwee wax na ne jëmmi xare bii nga xamee ne tey moom la ñu def mi ngi am ci bisub àjjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor mu tombe kon bisub tey bii waaye leeral na bu baax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam jaar na ci ñaari étape bi ci njëkk mooy Makka la bu ñaari bi muy Madina bu dee bi Makka nag daa mel ne lam fa soxo woon mooy muñ métti li nga xam ne yéefari daan ko teg bi mu ñëwee ba Madina nag ba sos li ñu tuddee état wala li ñu tuddee dawla islamiya boo xam ne léegi sosu na foofu nag la ko suñ boroom digle yu bëree bëri bokk na ci yooyu julli bokk na ci yooyu nag ak jàmmaarloo ak yéefar yi ci tooñ yi nga xam ne yéefar yi daan nañ ko tooñ jullit ñi ci jàmmaar yooyu nag yi nga xam ne moom la leen jàmmaarloo yéefar yi bokk na ci yooyu mooy xaswatu Badar indi na bu baax sabab bi nga xamee ne wala asbaab yi nga xam ne moo ko waral bokk na ci yim wax mooy cëgg mi nga xamee ne Quraysh dañ cee defoon seen alal ju bëree bëri ñu ngi koy natt ne mi ngi toll ci juróom fukki junni ci ay dinaar suñu ngoon xool ci jamono ji ci CFA mi ngi toll daanaka ci 8 ba 9 milliards ci wàllu xaalis cëgg moomu li ci nekkoon ci ay giléem ni nga ko waxee ëpp na junni ña ko doon garde toll ci fanweer ba juróom fukk yeneen di sallallahu bi muy gën a jóge na Sham nag di ñëwu Makka suñu borom ci boppam moo xamal na ko génnal ngërëm jël cëgg moomu ndax lan la ngeen ñàkkoon ci alal ca Makka te yéefar yi jëloon ko ngeen mën koo jël mu nekk seen fayeeku ci loolu moo tax am na benn docteur bu ñuy wax Moustapha As-Subaa'i ci sabab bi day wax ne am na tuuma yoo xam nit ñi ngi koy tegal lislaam di wax ne lislaam diina la yoo xam ne ni diinay nangu la ëkkëf alal ak lewal alal ju moomut dañ ciy sukkandiku ngir sabab bi mu leen tont nag daan ne wax ne sabab bi booy xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na juróom-ñaari
muhaawalaat yoo xam ne li ko taxoon a jug mooy jël cëggum Quraysh juróom-ñaari yooyu noonu amul benn yoon boo xam ne nii waa ansaar bokk na ci ña ca bokkoon mooy waa muhaajiriin lan moo ko waral ngir na ñoom lañ jëloon seen alal jël seeni kër jaay ko kon ñoo am nañ àq ci lislaam mën a delloowaat seeni alal te daa am principe boo xam ne lislaam da koo nangu mooy li ñu tuddee alxisaas nit ki liñ jël ci yow nga jël ci yow lu toll noonu loolu lislaam ci boppam da koo nangu moo taxoon bi nga xam ne yonent sax mi ngi génn ba muy génn muhaajirun la waxoon ne ñoom lay àndal ginnaaw ba nag la ko ansaari dab ci loolu kon ci lañ génnee kon day mel ne tuuma joo xam lu ñaan teg la ci lislaam waaye yàlla may nañu ay borom xam yoo xam ne nii mboolem tuuma yooyu neenal nañ ko ñëw na bu baax nag ci bi nga xamee ne Qurayshi wala Abu Jahlin wala Abu Sufyaan bokk mucc na daa mel ne foofu leneen taxoon a jug moom mucc na waaye nag am na leneen lu bees li war a ñëw te li bees li war a ñëw nag lu yàlla digle woon ba pare la ndax yàlla daa waxoon yéen sens daa ne ko kenn ci ñaari kuréel yi dig naa la ko benn muy cëgg mi baa Quraysh waaye day mel ne yéen nag li ngeen bëgg mooy cëgg mi ngeen gën a bëgg ci xeex bi nekkul na jullit ñi dañoo ragal déedéet waaye boobu dañoo génn goo xam ne nii la leen tax a jóg mooy jëloon cëgg ma la moo tax borom xam daa doon wax naan walam yakunu awhabu lil harbi isma ghazaw li ghayri nahbi arak bi li leen taxoo jóg rek mooy génn kese ngir mën a jël cëgg mi nga xam ne moo nekkoon ci loxoy Abu Sufyaan waaye nekkutoon ne dañoo bañoon xeex ngir ragal déedéet lay waral ne sax ñoom ragaluñ mooy bi ñu demee ba nga xamee ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na wax leen ne leen xeex moo fi des nag ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa joxe sa bakkan joxe sa loo am ngir jàmmaloo yëfar yooyu noonu ci biir waxtaan wi day mel ne seetlu nañ ci bu baax ne jullit ñi bi ñuy génn li ñu amoon ci kuy xeex dafa néew ndax juróom-ñetti jaasi ñaari fas juróom-ñaar fukki giléem loolu néew na ci ko war a jàmmaloo junni nit juróom-ñetti jaasi ñaari fas ak maanaam juróom 70 ci ay giléem kon day mel ne néew guñ ñëw waaye nag xam nañ bu baax na yàlla wax na ci alxuraan daan ne ba daana mbooloo mu néew not mbooloo mu bëri loolu yàlla wax nañu ko ci alxuraan ñëw na bu baax nag ci ne bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na Madina def na foofu ñetti mushawara muy la am solo loo xam ne ni jamono ji lislaam ci la taxawee lislaam mi ngi taxawee ci diisoo la taxawee boo xoolee mboolee mbir mu taxaw ci lislaam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mi ngi amee ci diisoo te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk principe boo xam ne moom ci boppam moo ko jëmmal loolu nag ñu bëree bëri ci ñi jiite ay julit ñu ngi ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawatina bu ñëwee ci suñu dëkk bi suñu ku baax kii ku xam ne ku xool bu baax jaar-jaaram ci ay maxattaatam yi nga xam ne romb na ko gis nañu bu baax ne maxatta bu ne bu jaree laaj xalaat dana taxaw laaj xalaat ñu ngi ko seqal ci jamono boobu noonu kon mu nekk loo xam ne seetlu nañ ko ci biir xare bi nag ba tey seetlu nañ ci ne jullit ñi yonent bi moo leen gënal seen bakkan gënal leen seen alal gënal leen sax seeni njaboot loolu feeñ na ci waxante gi nga xamee yonent bi doon na ko waxante ak waa ansaar bi nga xamee ne mi ngi laaj ci ay nit ñu mën koo jox seen xalaat ci lim bëgg a def lii gën a dëggal na jullit ñi dañoo jëloon seen alal ak seen deret ak seen bakkan ak seeni ñooñ jox ko yonent sallallahu alayhi wasallam mooy lim nettali ci biir xare bi ci Umayr ibnu Hammam mi nga xamee ne mooy ron tàndarma ji yonent sallallahu alayhi wasallam daal koy romb daan ne ku bëgg dugg àjjana ñëpp taxaw mu ne ku faatu tey ci xare bii da nga tàbbi àjjana yàkkamte gi mu yàkkati ci dugg àjjana tax na tàndarma yi mu yoroon xaarul mu jeex da koo sànni dem xeex bañ ray ko loolu kon dañoon xëccoo dee day mel ne ñoom dañoon xëccoo dee Sëñ Tuubaa wax na ko ci jës bu daane tanaza'u al mawt maan ñoom day mel ne léegi bi ñu ko tegee kenn ku ne daa jug ne man maa koy def man maay dee loolu bokk na ci li tax yàlla may leen ndam lu rëy lii nga xamee ne may na leen ko ci biir xare bi am na point mu waxaat bu am solo boo xam ne ni dañuy wax ne borom xam ne dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a créé ci guerre maanaam ci xare mooy yónni ay nit ñu lay tool ñu lay bàyyiloo xel mbooloo ma nga war a xeexal Yonent bi sallam def na ko ñaari yoon yónni na Talha ak Sa'id ibn Saydin ginnaaw ba moom ci jëm boppam nga xam ne moom mooy kilifa ak ñëpp jug na moom ànd ak Seydina Abubakar di xool jaysu Quraysh fi mu toll loolu day wane kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léegi bu tolloo foo xam ne njiit li war a jug te mooy xaayidul akbar
war a xool da ngay gis ne yonent foofu dafa sacrifier boppam ngir mbooloo mi nga xam ne moom la àndal. loolu day wane kon nit ki saa boo jiitee am nit tamit war na saa bu leen lor lu leen lor war a taxawee na njëkkee ci yow ba pare doo ko dem ci mbooloo moom. loolu day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko ci xare bi. ñëw na nag ci ay mu'jisaat yoo xam ne xaw na ci biir xare bi. bokk na ci mu'jisaat yi rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar wala wax gi mu waxoon ne diw sàngam fii lay faatoo te ba xare ba jeexee ñoom ñëpp ci biir ci fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam appaloon rëddaloon ñoom ñëpp fa lañ daanoo. bokk na ci mu'jisaat yi nga xam ne xew na ci am na ñox ku ñuy wax Ukaasa ibnu Muhsin da doon xeex di xeex ba jaasim damm yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël benn yat jox ko ne ko àggale sa xeex bi ba mu ko jëlee rek da koo téye mu nekk jaasi moom tamit di xeex ba wax nañ ne jaasi jooju moom la yor ba keroog xurubu ridda ci lañ ko faatee ko day ma la loolu mu'jiza la joo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhsin Ukaashimi bokk na ci saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab ndax loolu xadis boo xam ne ni ñëw na ci Buxaari ak Muslim ñu ne yonent bi daa wax ne am na ci juróom-ñaar fukki junni sama xeet yoo xam ne dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab Ukaas na ko ñaara ma bokk ci mu ne allahumma ij'alhu minhum wax nañu am na benn ansaar bu jug ne ko ak man nag mu ne ko Ukaas jiitu na ci. kon loolu day wane bon bokk na ci mu'jiza yi ba tey nee na yàlla wàcce gi mu wàccee taw bi ndax booba ñoom dañoo xëy janabawu amee janaba seeni xol mu mel ne daa am ñukk bi ci nekk ndax janaba gi ñu janabawu yàlla wàcce taw bi ñu sangu daal di laablu. bokk na ci taw boobu noonu dafa nekk xéewal ci jullit ñi waaye tuskare la ci yéefar yi ndax fa mu ko wàccee ci yéefar yi ab ban la bu ratax nga xam ne duñ mën a buuse buñ jógee daanu waaye jullit ñi moom daanu nekk xéewal gu neex ci ñoom ngir na suuf si mujj na nooy ba seen tànk yi buñ ko taxawee war a xeex mu mën a dëgër. kon loolu bokk na ci mu'jisaat yi nga xamee ne ñëw na tamit ba tey ci ngëneel yi nga xamee ne ñoo teewa Badar ngëneel ñooñu moom suñ ci xadis bi nga xam ne Xaatib mi ngi koy nettali rek ci mujju xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Seydina Omar ne ko yàlla ci boppam daa xool jëfi waa Badar ba mu doy ko mu ne yéen jeex na loo leen defat ci àdduna ak lu mu mën ni doon baal naa leen ko moo tax waa ku teewee Badar yàlla ci boppam toppatoo ko dara da ko mbaa yàlle. bokk na ci yi nga xam ne seen i ngëneel la te loolu saxaaba yi daan nañ ko def képp koo xam ne teewane Badar ñu ne kii badri yan la maanaam kii badri la képp koo xam ne teewane Badar ñu koy askanal ne kii ci waa Badar la comme tey ni ngay waxee ne diw sàngam ca Tuubaa ga njëkk ga la bokk ci mag ñi wala diw sàngam ci jamonoy gànnaar la bokk ngir de ko askanal loolu day mel ne kon ngëneel loolu waa Badar am nañ ko. kon ci gàttal daal ñëw na ci duruus ak xibaar yi benn bu ci ne bu ko ma mënees nañu taxaw waaye ñi ngi sant bu baax sëñ Mouhamadou Moustada Sylla ci waxtaan wu am solo wii nga xamee ne ci jamono biñ nekk nii nit ku ne war na di ko jàngat ak di ko def sa nafar ngir ne li ci nekk ci ay bind passé na xare kase waaye dundug doomu aadama ci boppam mi ngi ci te loolu feeñ na bu baax a baax ci biir waxtaan yi. kon su ko defee ñu ngi nuyu bu baax mboolem ñi nga xamee ñoom la Moukhaddamatoul Khidma doon àndal ci jotaay bi ñi ciy jiitu mooy waa MKTV ak mi nga xamee ne moom waxtaan yi ci moom lañ ko toppee ak mboolem xanawaat yi nga xamee ne wala chaîne yi nga xamee ne ñoo koy jàllale ak rajo yi ak site wala chaîne YouTube yi wala site internet yi ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm di leen xamal ne suba insha allahu rabbi thème bi ñu bara waxtaanee mooy àq ak wareef yi dox ci sàmm bi ak càmm gi maanaam àq yi dox ci wala wareef yi dox ci diggante kii sàmm ak ñami sàmm loolu ki ñu ko war a àndal mooy suñu mbokk Hamdi Moustapha Mbacké insha allah suba kon moo war a nekk waxtaan yi kon di leen sant bu baax di leen gërëm di leen wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu